événement bu marqué histoire du Sénégal la ñu mën cee indi ay leeral parce que muy man muy yow muy suñu génération bi la plupart xamuñ dëgg-dëgg histoire bi nan la demee. Vraiment, quand je parle de ça me fait mal au cœur. aca bonjour asalaamaaleykum mbokki internet yéen ñuy topp saa su nekk fii ci Faram-Facce TV dalee na jàmm tey mu nekk 80e journée ñu koy féete li nga xam ne mu nekk massacre bi France defoon ci Sénégal ñu koy magal mu nekk atum 1944 ñu koy wax Thiaroye 44 tey ñu dugg ci biir université Cheikh Anta Diop de Dakar foo séene def li nga xam ne mooy micro territoire ak yenn étudiants yi tey ñu taxaw ak étudiant fii ci université Cheikh Anta Diop de Dakar lu soxal wàllum anniversaire 80e anniversaire Thiaroye 44 léegi grand ça va da ngay nuyu après nga présenté wu. asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah vraiment kontaan naa si li nga xamante ni moom mooy thème bi tey mooy Thiaroye 44 man maa ngi tudd Pa Omar Diop étudiant en master de IRIS histoire des relations internationales et stratégiques. merci beaucoup Pa Omar tey ñuy màggal li nga xam ne mooy 80e anniversaire Thiaroye 44 su ñu waxee Thiaroye 44 yow sa xool ci lan lay dem. Vraiment c'est un fait très marquant mu nekk loo xamante ni suñu maam ñoom ñoo ko subiroon mën nañu sax c'est mort pour la France mu nekkoon ay jàmbaar yoo xamante ni ce sont des Africains qui lorsque ils ont travaillé pour la France après le retour ici au Sénégal dans un camp dénommé Thiaroye 44 ils ont perdu. Ils l'ont tué, les Français ont tué nos grands-parents. Voilà, exactement. léegi yow Thiaroye 44 ñu gis que ne actuellement ñu ngi koy màggal mais nañ ko daan màggale wuñ ko ne at bi nii dañ maanaam su fekkoonte ne dafa nekk 1% dañ ko yóbbu presque 90% nga yaakaar ne lii nii su continuer diggante France ak Sénégal France mën na amati si Sénégal loo xam te mu ngi ko doon am si at yi passé. Non man dama jàpp ne en tant qu'Africain on doit rétablir la vérité historique parce que ñun mënuñu à chaque fois di travailler pour la France suñu maam nekk loo xamante ni dañoo liggéeyal ak France tey mën naa ne daf ñu war c'est pas pour la première fois ñu subir les mêmes conséquences parce que amoon na Allemagne dans une ville dénommée Clemcy tamit c'était la même action. Des tirailleurs sénégalais ou bien des prisonniers de guerre yoo xamante ni ce sont des noirs bi ñu fa demee Allemagne da leen rey juste une cause c'est la couleur de leur peau kon loolu c'est le racisme raciste bi nga xamante ni ñii ñu ngi koy doxal ci diggante les blancs et les noirs il est temps que loolu mu tëj parce que suñu ne la Thiaroye 44 suñu waxee dëgg rek. maanaam ba léegi nii maanaam on n'a pas encore rétabli la vérité historique voilà on n'a pas encore rétabli la vérité historique parce que moo ko guñu nombre de morts yi parce que da ngay toog benn document génn ne non c'est 35 morts nga toog ba si kanam nga dégg 70 morts mais dama ni loolu ëpp na 35 morts ëpp na 70 morts gars yi dañuy dem ba sax 300 morts mais ba léegi France accordé gul ñu war a mën a xam li nga xamante ni mooy nombre de morts yi. ok merci beaucoup léegi en tant que historien ban message nga xamante moom ngay lancer étudiants yi ngir ñu mën a jàngiwaat histoire ngir ñu mën a xam vraie histoire Thiaroye 44. en tant que historien li ñu war a def mooy essayer de rétablir la vérité historique dem def recherche parce que am na si ñoo xamante ni ce sont des petits-fils de ces anciens là am na ñoo xamante ni ay rescapés la. grand naka mu. ça va bien. tur bi naka la. moi c'est Haga Diallo je suis étudiant en histoire à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. ok merci beaucoup Aga Diallo suñu waxee Thiaroye 44 lan lañ ci déggee maanaam lan moo waral Thiaroye 44. oui en fait Thiaroye 44 est une histoire que nous devons nous rappeler tous en tant que Sénégalais mais aussi en tant qu'Africains quoi parce que c'est une époque c'est un moment dans notre histoire où encore nos ancêtres les Africains ont fait preuve de bravoure. Pour défendre la liberté et la démocratie en général en Afrique. Selon moi, tout Africain ou tout Sénégalais doit s'y baser pour prendre exemple par rapport à la manière
de résister contre l'oppression, contre toute idée néocoloniale qui tente de nous oppresser, selon moi. Parce que la Thiaroye 44, c'était un moment où des tirailleurs sénégalais, après avoir aidé la France à combattre dans la Seconde Guerre mondiale, après être revenus de la France à Thiaroye lors du 1er décembre 1944, réclamaient ce qui leur était dû, c'est-à-dire des primes ou bien des indemnités. À la place de ces réclamations, de ces primes, ils ont assisté à quelque chose qu'on qualifie de massacre. À la place qu'on leur paye leurs indemnités, on les a massacrés. Et ça, c'est une dette lourde de la part de la France envers le Sénégal. Hier, lors de l'interview, lors du dernier interview du président sénégalais, il a remercié le président Macron pour avoir reconnu. Mais il a aussi insisté sur le fait que jusqu'à présent, on n'a pas encore eu droit aux excuses. Et ça, c'est quelque chose à déplorer vraiment. Parce que cette histoire, même les excuses ne suffisent même pas. Mais au moins, il devait y avoir ça. Maintenant aussi, le reste est aussi de saluer les efforts qu'ont entrepris le gouvernement, c'est-à-dire de célébrer le 80e anniversaire du massacre de Thiaroye. Vraiment, c'est un effort à saluer. Aussi, nous espérons que cela va continuer ainsi dans les générations à venir et que cela va inspirer les générations futures. Et aussi, à travers le comité historique chargé d'étudier les archives en France, là-bas aussi, il y a nos chers professeurs qui sont là-bas. Nous tenons aussi, c'est une fierté pour nous en tant qu'étudiants de voir nos chers professeurs dans leur plein rôle en tant que sentinelle de la mémoire historique du Sénégal et de l'Afrique tout ba tey ci événement bi ñu taxawaat ak beneen étudiant su ko defee nga nuyu grand tour bi naka la. Mamadou Ndiaye la nekk étudiant au département de lettres modernes en licence 2. ok merci beaucoup Mamadou Ndiaye tey mu nekk 80e anniversaire ñu koy màggal li nga xamante ne ni mooy Thiaroye 44 en 1944 la xewe woon suñu waxee Thiaroye 44 yow naka nga koy déggee maanaam lan moo waral Thiaroye 44. waaw Thiaroye 44 li ko waral bokk na ci maanaam sénégalais yi nga xamante ne ni ñoom ñoo doon jàppale France ci benn xeex boo xamante ni metti woon na lool léegi nag bi ñu ñibbisee ñoom doon revendiquer seeni droit ak li nga xamante ni tënkoon nañ ko pour jàppale woon France ñooñu noonu léegi bi ñu ñëwee à un moment donné bi ñuy laaj di revendiquer seeni bourse maanaam tubaab bi daf leen a nax piéger leen léegi nag fekk leen ci benn chambre boo xamante ni moo nekk Thiaroye dal di leen brûler loolu nag moo waral ñu naan Thiaroye 44 waay. léegi Thiaroye 44 est-ce que tamit jotul ñu wax vrai histoire bi nga xam ne moo xew Thiaroye 44 yow ban histoire nga ñu siy jox boo xamante ne nii day méngoo ak yenn version yoo xamante ne dégg nañ ko ci biir interview bi. waaw maanaam booy xool Thiaroye 44 nekk na événement boo xamante ne nii Sénégal ci jëm boppam rawatina àdduna ci jëm boppam war nañ ko mën a tenir en compte di ko feete ndax booy xool dafa nekk histoire boo xamante ne nii dafa toucher tout un peuple ndax ki nga xamante ne nii dafa jàppale benn tubaab di ko xeexle di ko dimbali ba mu gañe léegi moom li nekkoon waru galam mooy ñëw njukkal kooku noonu nga xamante ni moo ko jàppale ba yàlla dogal mu am victoire boobu noonu mais on a vu que tey jii bi France gañewee moom dafa retourné daal di koy fay loo xamante ne nii loola nekkul woon cëram kon damay yaakaar ne tey jii fii ñu toll nii mu nekk événement boo xamante ne nii bu historique la nekkoon 1er décembre 1944 kon tey war nañ kaa mën a feetu ci Sénégal ak àdduna ak li ko wér waay. est-ce que tamit du àdduna bi yëpp mais mën nañ jàpp que ne Sénégal lañ ci gën a cité mais est-ce que sax réellement ñi fa faatu yëpp ay sénégalais kese lañ. non booy xool lim bi ñu jox maanaam 35 morts lañ ñu jox mais booy xool tubaab daf lay estimer wax la ne maanaam dayo bi lii la te or ko bu ñu xoolee ba ca biir maanaam ëpp na loolu te daf lay leer ne c'est pas uniquement les Sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo ca nekk parce que y avait les Mauritaniens y avait également les Guinéens et cetera maanaam booy xool ci tënk du Sénégalais yi kese ñoom ñoo nekk les victimes am na ñeneen ñoo xamante ni ci lañ nekk des victimes mais booy xool comme l'histoire a été déroulée
en Thiaroye 44 kon donc foofu noonu dañuy jàpp ne maanaam comme Thiaroye la xewe rek kon sénégalais yi la mais nekkul Sénégal en tant que tel am na ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi ci biir mais dañ leen a jël boole leen biir Sénégal loolu mooy motif bi quoi. ok merci beaucoup loolu moo nekkoon histoire Thiaroye 44 Modou jaajëf. jaajëf. acca ñu jëlaat beneen étudiant ñu fas yéene waxtaan comme niñ ko waxee woon mu nekk événement bu am tey mu nekk anniversaire u Thiaroye 44 80e anniversaire tey ñu taxawat beneen étudiant ça va grand naka mënoo tudd. Oui, ça va bien. Moi, je m'appelle Omar Kane. Omar tey nekk anniversaire Thiaroye 44 1944 ba jamono tey gi ñu koy anniversaire tey même président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nga foofu noonu dina fa yëkkati ak discours yow suñu waxee Thiaroye 44 lan moo waral Thiaroye 44 Omar. Bon, Thiaroye 44, bon, bëri na ay histoire yoo xam ne nii bëri na ay ñu ko raconté ci façon bu nekk nag waaw peut-être les Français ñi raconté nañ ko ci côté bi ñi raconté nañ ko ci côté bi mais aujourd'hui je vais te donner ma version je vais pas dire la vraie version mais ma version. Donc Thiaroye 44 on va tout contextualiser donc c'était vers les années 1857 Faidherbe avait créé un troupe donc il s'appelait troupe coloniale donc cette troupe bi nga xam ne nii dañoo recruter ay soldats africains donc soldats africains yooyu tubaab bi ñëwee dañoo xam ni soldats africains yi pour ñu ñëw wax ak africains yi pour ñu am seen soldats yi dina métti trop de ce fait donc ñu ñëw ñu ne pourquoi pas ñu délégué si ñoom koo xam ne nii moo ñuy représenter Afrique nga xam ne bu demee waxtaan ak population bi dinañu mën a am ay soldats de ce fait donc biñ ñëwee dañoo ñëw ñu tànn Blaise Diagne bon du nom moom lañ tuddee sax lycée Blaise Diagne donc biñ ñëwee délégué Blaise Diagne ñu def ko député français premier léegi nag africain yi boobu ñëpp a ngi si doon ndamu kontaan si vraiment alors que ce qu'on dit tout le temps la France n'a pas d'amis elle n'a que ses intérêts donc lenn rek a taxoon ñu délégué ko def ko député français pour mu mën a am ay soldats africains donc buñ ko délégué ba pare def ko député donc moom léegi moom daay dem vers les pays d'Afrique donc même da ngay dégg sax des fois ñu naan la tirailleur sénégalais. oui tirailleur sénégalais donc tirailleur sénégalais nekkul ça veut pas dire que ay sénégalais kese ñoo si nekkoon bëri woon ay pays d'Afrique comme les pays colonisés par les Français donc comme Mali, Bénin, Mauritanie et c'est beaucoup d'autres pays donc biñ Blaise Diagne bi mu demee je pense vers les années 1900 du février en août il a pu avoir 77 000 soldats waaw il a pu recruter 77 000 soldats donc ak bi mu amee soldats yooyu ba pare après gars yi dañoo waxoon dañuy def comme plan boo xam ne dañu am soldat ba pare soldat lijjanti wàlla benn nombre ba pare donc avec la seconde guerre mondiale je vais pas le dire donc allemand yi dañoo attaqué woon français yi c'était je pense les années 1940 attaque bu métti sax attaque boo xam ne ni tey presque amoon nañ gagné nañ leen gagné boo xam ne domination boo xam ne nii domination bu am doole ba téye woon seeni soldats buñ leen téye seen soldat pare léegi pourquoi pas ñu ne africains yooyu ñu amoon foofu ñu yóbbu leen France bëri woon nag on peut pas dire le nombre exact donc gars yi Blaise Diagne bu ñu doon dem di vers les africains dafa am benn politique bu mu doon def si ñoom daf leen doon wax ni buñ demee bu ngeen nangoo ñëw ànd ak ñun ñu yóbbu leen gën a xeexale France dinañ leen fay dinañ leen def des citoyens français ba nga xam ne ni tey seen situation dina gën a stable donc loolu c'était une question de motivation pour motiver leen pour ñu dem xeexi léegi buñ leen déporté yóbbu leen c'était mooy comme lu ma la wax sànq rek avec la deuxième guerre mondiale Allemagne dafa gagné woon dominé woon France dominé ba téye seeni soldats ba taxawoon sax am nañu ay photo sax yoo xam ne dañu ko photo woon ci kanam Tour Eiffel bi di leen doon ñaaw léegi gars yi biñ déporté gars yi yóbbu leen France vraiment ñu xeexal leen taxawal leen fa xeexal leen xeex bu métti sax te je te dis quelque chose avec noir yi si boppam ñoo doon nekk ci kanam xeex bi ñoo jiite woon lépp xeex bañ commencé am seen indépendance bañ commencé nangu seeni soldats donc gars yi je pense en novembre 1944 gars yi commencé benn opération de blanchissement c'est-à-dire di séparer
corps militaire français yi ak africain yi di leen séparer donc gars yi dañ leen waxoon ni dañ leen di yóbbuwaat Afrique bu ñu leen yóbbu Afrique lépp lu ñu leen waxoon génn nañ ci dinañ leen ko defal de ce fait bu ñu leen indi Afrique ba pare ñu ñëw yóbbuwuñ leen ko xam nga bu ñu ñëwee ku nekk yi li ñu doon laaj da ngay bëgg ñu taxaw benn place nga nekk sur place ñu jox la ko donc gars yi dañoo créé woon benn camp moom la ñuy wax ni tey fee Caaroy la nekk voilà Caaroy 44 donc bu ñu leen yóbboo ci camp boobu gars yi dañ leen commencé woon dañ leen waxoon leen dañ leen fay da ngeen toog def xaar benn durée ñu fay leen tout ça c'était en novembre 1944 donc gars yi bi ñu demee ba nga xam ne nii leer na leen lii ñu waxoon leen peut-être mënoon nañ ko tenir sax mais xam nga Afrique français moom lépp loo xam ne nii intérêt nekkul si rek du ko faale di ko jox cër donc nag africains yi dañoo demoon ba xaar ba sonn ba nga xam ne commencé nañ di wax ñu ne comme ça ñun lu ñu waxoon kañ la ñu koy fay te gars yi dañoo bëggoon libérer leen sans ñu jox leen dara alors gars yi dañ leen am lu ñu leen promettre woon avant waaw comme Blaise Diagne si politique am bu ñu doon defi foofu noonu am lu ñu leen promettre woon de ce fait donc gars yi biñ leen waxee ni gars yi doon rebelle wu ne de gars yi dañ leen war a fay loolu am na sax histoire yi bi ñu ko raconté dafa bëri quoi waaw donc gars yi dañoo waxoon rek nekkuñ fa sax di am problème mais dañoo waxoon ni ñoom seen lu ñu leen yoreel nañ leen ko jox ñu dellu seen kër yi donc nag français yi bu ñu demee ba nga xam ne loolu sax la arrangé wul leen woon léegi nag gars yi le 1er décembre 1944 ñu dajale leen fexe ba nax leen ñu nekk si benn point bu ñu leen dajalee ñu nekk si benn point donc ñu gars yi à 9h vers 9h du matin vers 9h du matin gars yi ñu bombardé leen un jour historique pour le Sénégal un jour historique pour l'Afrique une chose qui est vraiment tragique vraiment quand je parle de ça me fait mal au cœur mais on essaie de gérer donc aca ba tey ci événement 80e anniversaire Caaroy 44 ñu nekkaat ak beneen étudiant ça va grand nakam oui ça va bien tur bi naka la maa ngi tudd Abdallah Ba nekk étudiant à 3e année de licence faculté des lettres et sciences humaines département arabe ok merci beaucoup kon donc amaat nañ beneen étudiant mu nekk arabisant Abdallah suñu waxee li nga xam ne mooy Caaroy 44 suñu xel si lan lay dem waaw Caaroy 44 nag xam naa buñ ko doy waxee buñ doon taxaw di ko leeral wala di nettali la fa xewoon day bëri mais nag day baax comme que événement bu marqué histoire du Sénégal la ñu mën cee indi ay leeral parce que muy man muy yow muy suñu génération bi la plupart xamuñ dëgg-dëgg histoire bi nan la demee parce que histoire bi dañ koy nëbb du coup man presque depuis année daaw daal laaj tàmbale woon intéressé wu am quelques vidéos yu ma ci xalaat soo gisee ren président def na acte bu rafet ñu marqué histoire bi jëm ko célébrer moo tax foo tourné ñu naan Caaroy 44 mais ci gàttal d'après li ma ci xam suñu ay soldats sénégalais lañ woon suñuy maam yi fi jóge woon ñu bëri na dañoo jàpp ne ay soldats sénégalais kese lañ mais amoon na yeneen pays comme Côte d'Ivoire Bénin ak yeneen pays yoo xamante ne jamono ji nga xamante ne Allemagne dafa attaqué woon li nga xam ne moo di France ba ñu sonal leen lool léegi français yi soxla ñu leen dimbali pour ñu mën a gagner bataille bi ñu daal di ñëw fii pour jël ñenn ci ay sénégalais ak yeneen pays comme ni ma la ko tuddee yóbbu leen ñu mën leen a jàppale ñu gagner bataille bi mais nag amoon na auparavant avant même première ba deuxième guerre mondiale mais ca jamono joojee dañoo ñëw ba soxlawaat léegi nag ñi bañ maanaam yow boo amee sa doom ñu laaj la pour mu xeexali France nga bañ parce que ñi joxe woon seen i doom kat dañuy dem ñi leen di rey ak yooyu ci lañ jëlee Blaise Diagne mooy aéroport bi ñu tuddee Thiès ni aéroport Blaise Diagne kooku ñu naan Blaise Diagne mooy première yaakaar naa suma juumut africain bu ñu namee député en France moom comme que yow bu ma bëggee wax ak yow du ma indee ku nduroog yow muy africain yow ci lay gën a mën a convaincre pour nga joxe sa doom mu dem mu ñëw ne leen kat bu ngeen yóbbu joxee seen doom bu ñu ñëwee dinañ am citoyenneté français dañ leen jox ñu dund ñu lekk reconnaître leen et tout ça ba convaincre leen daal ñu jël leen yóbbu leen bañ demee xeex ba gagné bataille bi te ku ne xam na ni nit ku ñuul der bi dafa dëgër bañ demee tubaab bi ñoo doon laaxatu si ginnaaw d'après li ma dégg suñu maam yi ñoom ñoo daan jiitu ci kanam xeex ba bataille bi jeexee ba ñu nanguwaat France après nag ci la France tàmbalee dugal yëfi defee def opération de blanchiment c'est-à-dire suñu maam yi nga xam ñoo daan taxaw ci kanam di xeex di jàmmarloog ñeneen ñi pour récupérer France ñu tàmbalee leen jël di leen rocc par benn di dugal seen doomi tubaab pour ñu def leen devant les écrans ñu ne kat ah gis nga français yi ñoom ñoo libéré France
ba loolu amee ba lépp jàll ñu ne leen dañ leen a war a fay parce que tamit Blaise Diagne ba mu ñëwee loolu la leen waxoon après dinañ leen fay et tout ça ñu ne leen léegi dem leen ba Afrique bu ngeen demee dinañ leen defal virement foofu mais nag li gën a waral parce que boobu ak léegi yëpp coow amut ba ñëwee ba ñibbi ci Caaroy ak ab camp Caaroy ñoom ñëpp ñu dajaloo fa li gën a indi coow li nekkul dañ leen di fay mais somme bañ leen war a fay c'est-à-dire xam nga jamono jooju yaakaar naa euro amutoon mais franc CFA moo amoon mooy franc CFA bu France dama xam nu ñu koy tuddee jamono jooju exemple yow buñ boobaa benn franc CFA mi ngi tolloog suñu CFA fii nii franc c'est-à-dire buñ la waree fay exemple yow buñ la waree jox 500 000 250 000 lay doon buñ ko convertir fii c'est-à-dire ñoom képp kuñ ci waroon na fay 1 million nanguñ leen fay ci xaalis français mais dañ koy convertir fii c'est-à-dire 500 000 lañ leen di fay mooy maam ko war a am 250 000 ñu dab ko ci dikk bi muy ñaata 125 000 looloo indi coow li maanaam xaalis bi ñu leen war a fay te fayuñ leen ko ba tey manifestation amut coow amut dara amut mais français yi vu que dugal nañ seen yëfi defee def opération de blanchiment dem démobiliser leen maanaam dindi esthétique kii bi ñu nekkoon soldat bi ñu nekkoon et tout ça bàyyi leen camp Thiaroye ñu xëy 1er décembre 1944 suma jumut fekk leen biir camp Thiaroye bombardé leen rey leen te alors que ñoom ñu ngi joxe woon seen deret seen bakkan seen coono seen énergie lan lañ am de retour ay bal comme ni ko Ousmane Sonko waxee barki Dembo Ndiaye loolu nag mu doon histoire boo xamante ne non seulement dafa manqué dafa événement non seulement dafa marqué histoire Afrique parce que nee naa la du Sénégal kese mais tamit génération yi di ñëw dañ ko war a xam parce que balaa nga xam fi nga jëm da nga xam fi nga jógee ba pare muy suñu maam yoo xam dañoo demoon pour libérer France ñu ñëw laajuñ leen dul seen ndàmpaay retour bi ñu tiiral leen ci camp bi naan Thiaroye mais li gën a marqué mooy événement bi d'après li ma dégg fi mu xewee maanaam fi ñu leen reyee nekkul foofu la ñuy defee maam chaque année nekkul foofu la ñuy ñëw di mémoriser affaire bi c'est-à-dire dañoo bëgg a suul affaire bi parce que normalement France li ñuy sàkk ñoom mu wax ñu parce que ñoom yor nañu archive tubaab lim da koy bind ñaata lañ ci rey ak fan lañ leen dencoon bu ko defee ñi nga xamante ne ñoom ñooy seeni doom ba léegi lim bi dafa mel ni ñi dañuy wax ay 30 80 ba léegi nanguwuñu wax exactement lim bi lan la parce que ñoom ñoo recruté woon suñuy maam c'est-à-dire xam nañ nombre bi xam nañ ñaata la ba ñu ñëwaatee vu que ñoom waroon nañ leen a fay war nañu xam ku nekk ñaar lañ la war a fay kon war nañoo xam nombre bi du coup c'est au gouvernement français de nous dire la vérité parce que histoire bi moom li xas ba am na mais ñi mën ñoo wax ñaata lañ ñu mën leen a identifier xam ku nekk ak sa njaboot bu ko defee ku ci am doom juy dund ba léegi ñu jox la sa ndàmpaay koo xamante ne yaa ngi doon dund événement bi nga nekk ba léegi ñu mën laa toppatoo mais tamit waruñu xaar France ci lépp parce que histoire bi nekkul France la dal ñun la dal ñun ñoo war a comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye waxee son excellence ñun ñoo war a respecter suñu bopp événement bu toll nii ñun ñoo war a taxaw jëmmal ko ba chaque année bu ñëwee ñu xam ni que ñii am na lu métti luñ leen tegoon loo xamante ne fii ba ay siècle génération bii di ñëw danañ xam lan moo xewoon fii ak loxo France ñàkk génn gi mu ci ñàkk génn loolu daal laa ci amoon doo tënk ak yooyu. merci beaucoup en tant que étudiant département arabe indi na si ay leeral yoo xamante ni yaakaar naa ku nekkoon histoire sax xamu ko woon te aussi mën na ko si jëlee merci beaucoup encore une fois Abdallah merci beaucoup yéen ñi nga xam ne yéen ay topp Faram-Facce TV ñu ngi leen di wax ngeen abonné ci chaîne bi yeneen séance yi ngeen ko def ci nga xam ne mooy micro trottoir fas yéene ko waxtaanee fii ci biir université bi ak yeneen université yoo xamante ne nii incha allah ay njëriñ rek lay dikkee ci yéen jaa ngeen jëf.